ponk bi ëpp solo ci àddina ponk bi nga xam ne àddina mënta dox sans moom mënta ne dara mënta baax sans moom mënta ne mooy li ëpp solo tey bu doon ab gouvernement la tey dafa mel ne moom lañu war a njëkk a tànn moom lañu war a njëkk a tànn ci yoon lii yoon nag kooku mooy lan mooy yoon waaw ab dëkk sax boo fay dem la njëkk tegu ci sa kanam ci looy soxla mooy aw yoon wan yoon aw fa jëm wan yoon أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما وكي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته di nuyu di leen ziyaare waat di ñëwaat ak yéen ci waxtaan yi nga xam ne danañ ko faral di am ci chaîne bi ak i laayante biir ndax it loolu it ci njàngale mi la bokk tey ñu fas yéene wala kon sax balaa loolu niñ ko baaxoo waxee képp koo xam ne mi ngi ñuy doog a jot rek ci jataay yi muy abonné bu ko defee doog a partagé ak ya ci aju loolu dana tax njàngale mi gën a yaatu kon tey dañuy wax ci ponk boo xam ne ponk bi ëpp solo ci àddina ponk bi nga xam ne àddina mënta dox sans moom mënta ne dara mënta baax sans moom mënta ne mooy li ëpp solo tey bu doon ab gouvernement la tey dafa mel ne moom lañu war a njëkk a tànn moom lañu war a njëkk a tànn ci yoon lii yoon nag kooku mooy lan mooy yoon waaw ab dëkk sax boo fay dem la njëkk tegu ci sa kanam ci looy soxla mooy aw yoon wan yoon aw fa jëm wan yoon mooy li ñuy wax yoon bu ko defee arab naan ko al adala français naan ko justice anglais naan ko justice kooku àddina bu baaxee moo ko jagal bu yàqoo moo fi manqué problème yi ngay dégg xeex yi ngay dégg jàppante yeeg yooyu yëpp fi mu toll nii alaandaala moo amul ci àddina bi rek maanaam justice ci boppam moo fi amul yoon ci boppam moo fi amul waaye gis nga ne réew bàyyi sam réew dem ci réewum jàmbur def fa lu la neex ne loolu daal amu fi justice amul ci àddina bi nekk ci sa biir réew di def lu la neex it xam nga ne justice amul ca réew moomee waaye justice fu mu am rek jàmm dafay am naataange dafay am xéewal dafay am ak dal dafay am avancement it da leen di yomb waaw stabilité dafay am xool nga suñ borom subhanahu wa taala di wax ci alquran naan inna allaha ya'muru bil adli gis nga yu baax yu bari la fa lim wa bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun waaye gis nga bi mu lim yu baax yi mi digle la ca njëkk mooy al adl maandu mooy justice kilifa gu ñuy tànn critères ya faw mu bokk ca te moo ca sax war a jiitu mooy al adl waaw mooy maandu dégg nga waaye boo jéngee rek ba ci lislaam nii fi mu toll nii tey boo amee ñaari soxna nga jéng jëm ca kee lislaam fi mu toll nii da lay teg ay sanction parce que maanduwoo léegi danaa la yow mëtatoo ilimaan yow maanduwoo mëtatoo seede yu bëree bëri fi mu toll nii gis nga dara koy xaj ndax lan yow al adl li nekkut fi yow waaw li ñuy wax justice nekkut fi yow kon yow léegi boo seedee sa seede neen la parce que yow yow maanduwoo
boo demee ci jàkk ji bëgg a jiite ñu la yow dégg nga suñ borom di wax ci alxuraan naan law kaa la nu mu ko waxeeti boo demee ci suuratul anbiya law kaana fihima alihatun illa allahu la fasadata waaw maanaam tey fi mu toll nii benn yàlla moom moo mën a am benn yàlla boobii nekk yàlla bu maandu di dogal dégg nga di dogal waaye bu ñaari yàlla amoon kii di dogal rek fi mu toll nii nee na asamaan ak suuf day yàqu ndax dara duutu fi taxaw ak maandu ci boppam bu waa moo faw kenn fiy nekk kenn ko kii dogal gis nga tribunal boo fa demee saal bi lu bëri ay nit kenn lañ naan yow yaay président bi waaw mooy juge bi àtte dégg nga koo kii lam àtte ñëpp dañ maanaam loola mooy wéy bu ko defee jàmm dal di am waaye tey fi mu toll nii bu ñu tegoon ñaari juge kii ne lii kenn laa rek maanaam bu boobaa lépp yàqu àddina bi tey bu ñu xëyoon defar àddina bi ci weer muy fanweeri fan 30 jours ñu defar ci àddina bi ñu ne may nañ leen benn jour boo xam ne loi amut justice amut ñu yàq ko ci benn jour boobu lañ defar ci 30 jours yépp yow li la téye ba lu la neex def loolu justice la li la téye ba du lu la neex wax loolu justice la loolu nag tey fi mu doon nii tey buñ ko annulé woon benn jour maanaam bañ dalee tabax ci àddina ba léegi liñ tabax lépp mën nañ ko yàq bisu tey bis boobu ñu ne tey justice amul ci àddina bi lu waaye neex def benn bis booba mën nañ cee tabax mën nañ cee yàq liñ tabaxoon lépp te maanaam laneen buñ bàyyi woon laneen ne tey ñu xëy ne tey président amul ci dëkk mën nañoo xëy suba ba ngoon waaw dara mën naa bañ a yàqu waaye tey ñu ne tey kat benn loi doxut nit ñi benn loi tënku leen justice amut ci dëkk bi tey ku romb oto jàmbur bu la neexee jël ko yóbbu ku romb kër jàmbur bu la neexee sànni ay xeer vitrine ñi toj kon boobaa liñ liggéeyoon lépp ci ay at mën nañ ko yàq ci benn fan gannaaw ba noonu la demee nag kon loolu lim lay won ne lim lay won mooy loolu lu am solo la lu mat a fonk la kon justice lu mat a fonk la réew mu la ëpp justice ëpp la jàmm réew mu la ëpp ak maandu bu ñu nee justice mooy maandu rek réew mu la ëpp ak maandu ëpp la développement ëpp la xéewal ëpp la naataange yàlla daf ko bëgg ba ci ab yéefar bu maandoo jullit bi maanduwut fi mu toll nii ma yéefar bi day raw jullit bi sa di wax kon looloo tax nag ñu war ko fonk ña nga xam ne ñoo cay liggéey ñu jox leen seen àq ba mat waaye ñoom it nag la leen war ñu di ko def ndax kat liggéey la boo xam ne moom bariwaana boroom xam-xami lislaam yoo xam ne proposé nañ leen ko ñu lànk ñu dóor leen ci ba ñu bëgg a dee ci àtte wax it maanaam lu mat di bàyyi xel la ndax yonent bi dafa wax ne àttekat yi ñett lañ ñaar ñi safara lañ dem kenn ki rek mooy dem àjjana kon loolu moom day daal di doy waar ki xam dëgg àtte dëgg kooku day àjjana la jëm ak ki xam dëgg àttewu ko ki xamul ba pare di àtte ñaar yooyu moom kenn baaxu ci te bu amee rek dangay gis ne coow day daal di am jàppante am te loolu taxutoon na jóg justice kon lu mat a fonk la loo xam ne ña ca nekk ci boppam nag ñoo koy njëkk a fonkal seen bopp
ña leen fa teg it fonk la leen ko bu ko defee buñ àttee rek jàmm day daal di am kon yàlla na suñu borom defal ñu ci tawfeex xam naa moom it danañ ko indiwaat moom mu gën ko yaatal insha allah parce que ni ma ko waxee léegi lu am solo la loo xam ne maanaa xajut ci ay ci maanaam ay waxtu lañ koy def ay xajut ci ay minute nga moom danañ ko indiwaat mooy justice insha allah kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sant lépp lu ci dañ ci ko doon jéem a leeral la bu ko defee ñu woy di abonné bu baax a baax di tasaare njàngale mi mu gën a yaatu yàlla na suñu borom defal ñu tawfeex ak taysiir asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu